Rewmi 24 TV. mi ngoo kooku ngeen di gis moom mooy nag Serigne Abdou Mbacke marabu Daaru Muxti bi nga xam ne ñu bari daal dinañ koy ràññee moom Serigne Abdou Mbacke ñu xamee ko nag ak ki nga xamante ne rek moom mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko. Serigne Abdou Mbacke nag ku ne xam ne rek ci parti bi di Pastef ràññee nañ ko fi bu baax a baax ca ba jamono yi gën a metti moom kese rek daanaka moom lañ doon gis ci marabu yi nga xamante ne rek ñu ngi doon demal ak dikkalante moom ak ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko ca jamono yu metti ya kon moom mii di Serigne Abdou Mbacke yéen ko gis ni ki tey jii moo ko bi nga xamante ne rek moom mooy premier ministre Ousmane Sonko mu doon loo xam ne ñu bari buñ ko gisee seen xol dafay seet rek ngir patriotisme bi nga xamante ne saa su ne rek mu ngi koy wane moom Serigne Abdou Mbacke nga xamante ne rek marabu bu nekk ci Daaru Muxti la ku volonté wu la ku bëgg Sénégal ku Sénégal jaral la moom mii nga xamante ne rek moom mooy Serigne Abdou Mbacke. kon yéen a gis image yi nii moom ak président Ousmane Sonko mu doon loo xam ne ñu bari rek daal dinañ ci kontaan bu baax ci taxawaay bi nga xamante ne rek Serigne Abdou Mbacke yàgg na ko taxawu kii di président Ousmane Sonko mu doon loo xam ne ñu bari rek saa su ne bu ñu gisee Serigne Abdou Mbacke ak Ousmane Sonko rek seen xol daal di dafay sori lool ndax rek bu ñu xoolee ci rek at yi ñu génn mu doon taxawaay boo xamante ne rek Serigne Abdou yàgg na ko taxaw ki nga xamante ne rek moom mooy président Ousmane Sonko mu dem tey jii ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pastef jël réew mi ngeen gis ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon mu daal di nommé ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko mu nekk premier ministre waaye yéen a ko gis ni kon moom mi nga xamante ne daal moom mooy premier ministre bi te image yi nga xamante ne rek daal dina koy génne moom ak Serigne Abdou Mbacke mu doon loo xam ne ñu bari ñu ngi koy rafetlu.